أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بسفر maa ngi nuyu Baye Point yëpp di nuyu Ahmed Faye sa audio bi dama noon duma ci wax ndax waa ji di tontu cheikh bi yaakaar naa man mii la saaga woon saaga yu ñaaw yi nga xam ne tey moo waral coow li yëpp la ma ko tontu woon nag mooy ñun duñ la delloo saaga gannaaw bu mu waxee ne it man maa ko tooñ moo tax mu saaga ma nee na dama ko njëkk a saaga laaj naa leen ba tey ñu génnee fu ma ko saaga wala fu ma saaga seen sëriñ wala seen benn naataango munuñ koo génnee waaye nag dafa laal Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu loolu moom mënuma cee noppi mukk ndax as-saakitu anil haqqi saytaanul axras wax ji mu wax ne Baye Niass saaga na indi ko ci ay mbir alquran saaga na loolu aw fen la wu mat sëkk aw nar la nar wu rëy rëy la Baye Niass radiyallahu anhu du tere mbir ba pare di ko def te moom Baye Niass moo wax ne duma leen digal dara ndara bu jiitu naa leen ci da ko def duma leen tere dara ndara bu jiitu naa leen ci bàyyi ko bind na ko tax yaxal ko ne ab kilifa lépp looy digle fexe leen ba yéen sëriñ si ñoom sëñ Daar Ousmane Ndiaye ak ñoom doon waxal lépp lu ngeen di digle na ngeen ci jiitu waaye lépp lu ngeen di tere na ngeen ko njëkk a bàyyi naka la Baye Niass di waxee wax ju leer naññ laa tadribu abadan laa tastimu abadan bu leen dóor mukk bu leen saaga mukk fa in doribtum fa sabran innakum subara buñ leen dóoree na ngeen muñ kenn am fitu toll ne taxaw ne Baye Niass saaga na léegi ñu laaj la mu mel ni dañ laa laaj fan la Baye Niass saaga nga indi ay bayit yi nga wax ne ci la Baye Niass saaga bayit yooya Baye Niass saaga wut ci yow yaa déggut saaga bi may njëkkee mooy boo demee ci jaamiu jawaami ci jalaa u sudur ci page 142 ci page 142 na ngeen fa dem ngeen seeti ko bi Baye Niass radiyallahu anhu di wax dafa wax ne maa darrana mahma wajadna faqdukum inna la naskuru minnatal manaani booba mu ngi wax ñan ñi nga xam ne dañuy attaqué taalibe Seydina Cheikh yi di leen xas di attaqué Sukayri ji mooy ka doon attaqué Sukayri ji ak wahabis yi ñooñu la doon waxat ci xasidaam boobu mu doon wax ne ahlal jahalati fatruku sayqi abal habbaasi ahlal sirri wal irfaani ahlal jahalati fatruku sanad alladi ma salat yuxyi sirata diyaani ci xasida juuju ci la Baye Niass waxee bayit bii nga xam ne mbokk mi dafa wax ne Baye Niass dafa saaga li mu wax nag ni mu firee bayit bi mooy problème xam nga wax na ne ñun góorgóorluñ ci baytu Baye moom moo xamut ñun ñoo ko dàq mokkal téeméeri junne yoon Baye dafa wax ci xasida ja ne wal Mustafa islam tanaalu wasluhu laa tansibu ahlihi lil buxtaani su fekkee ne yéen amu leen jokkoog yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba man leen koy gis ngeen la waaye bu leen askane mukk ñi nga xam ne mën nañoo gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam am jokkoo ngeen ne dañuy nar mooy ñi nga xam ne dañ doon weddi gis yonent bi ni ko Seydina Cheikh gisee wala gis nga xam ne wali yàlla yi dinañ koy gis bayit bi mu ci teg nag mooy law niltumuhu lamaa jahatum moom sax ba muy jàng lamaa jahaltum la wax te bàyyi waxut lamaa jahaltum lamaa jahatum naylahu su fekkoon ne am ngeen ko du ngeen weddi na mën naa am su ngeen amoon gis yonent bi du ngeen weddi na gis yonent bi wala jokkoog yonent bi mën naa am laakin xubbintum waaye nag yéen dañ leen nax masalan yéen dañ leen pertaal yaa bani xislaani yéen doomi gàcce yi doomil gàcceel yi mu ne Baye Niass dafa xam ne yaa banil xislaani yéen doomi caga yi moom nañu andil fenn fu arab di wax bannu xislaan arab di ko firee doomi caga wala xislaan al arab di ko firee ak cagatu na ko andi fenn du ko am baatu xislaan ci arab yaa bannu xislaan buy firi doomi caga comme ni mu waxee ne noonu la ko Baye Niass waxee ñun amuñ problème ci mokkal bayti Baye mais li ñu am problème ak ñu bari ci ñu mel ni yow mooy jël baytu Baye Niass firee ko nu la neex am dëgër fit jànguloo arab xamuloo dara nga firee ko nu la neex yaa bannu xislaan yéen doomi caga yi loolu amul kenn ku ko mën a firi xam nga maadu xislaan bi kasril xaa mooy lan mooy masdar la bu jógee ci maanaam xasala dégg nga yaxsulu xislaanan wa xislaanan wa huwa tarku nusrati aqiqa mooy bàyyi dimbale sa mbokk fii fan lay firee njaalo fan lay firee doomi njaalo
wa awnihi wal xaasili buñ ne xaasil mooy kan mooy diddu naasiri mooy koo xam ne maanaam ndimbal maanaam dimbalekat bi ak xaasil bi mooy ki lay gàcceel ak ki lay dimbale duñ benn kon diddu xaasil mooy naasir wa taxzil mooy amlu rajulin ala xislaani zahibi mooy nit ki dugal mbokkam ci lu koy gàcceel wa tasbituhu ak saxal ko ci maanaam mu an nusrati wa tasbituhu an nusrati masalan tey dégg nga lii lu leer nañ ñi la kon xaraab yi dañoo wax ne aslu hadihi almaadda yadullu ala tarki cheyin wa quudi anhu waaye fan lay firee ñu ne yaa bannu xislaan mooy doomi caga yi ba nga ne bàyyi ñes loolu la wax loolu ak ñeme yàlla dégg nga wa xislaanullahi taala lil abdi dégg nga allah yaxsinuhu min acheyiati mooy yàlla bañ koo musal ci ñaaw-ñaaw yi fa yaqaw fiha mu tàbbi ci kon xislaan buñ ko waxee istilaan mooy arraxib maanaam alxislaan tarku man yasunn bihi an yansura nasratu bàyyi koo xam ne maanaam ndimbalal koo xam ne ku la mën a dimbale la imaamu nawawi loolu la wax dafa wax ne baatu xaslu mooy tarku iaanati wa nasri dégg nga imaamu sawkaani loolu la wax baatu xaslu mooy tarku ixaasa mooy bàyyi ñàkk laa xettali nga dem ci alquran ci suratu isra yàlla ne laa tajal ma allahi ila an axar fa taqaudu masmuman maxzulan ibnu kasir mu ne maxzulan mooy lan mooy laa yansuruka bal yakilluka ila alladi abadta maahu wa huwa laa yamliku laka darran wala nafan fii ana baatu xislaan fan lay firee doomi caga ni nga waxee ne noonu la ko bàyyi nes firee ñaareel bi ci tegee mooy boo demee ci suratu furqaan yàlla def na wa yawma yauddu zalimu ala yadayhi yaqul yaa laytani ittaqastu maa rasuli sabila yaa laytani ittaqastu maa rasuli sabila yellantoon na ma ànd ak yonent bi ci yoonam dégg nga laqad addalani an dicri yaa laytani ittaqastu maa rasuli sabila dégg nga laytani lam ittaqis fulaana qalila lu tax laqad addalani an dicri sànq na ma dégg nga wëlis ma oote boo demee yàlla dina wax ci beneen laay ne wa kaana seytaanu lil insaani rasulan rasul boobu fan lay firee caga fan lay firee cagatu ana fan la cagatu nekk foofu fan la cagatu nekk foofu noonu boo demee ci xadis bi yonent bi al muslim aqul muslim laa yazlimhu wala yaxzilhu wala yaxqirhu dégg nga wala yaxzilhu mooy bu mu nekk bu mu ko cagatu loolu fan la koy firee laa yaxzulhu ulamaa yi li ñu koy firee mooy al xaslu li ko ulamaa yi di firee mooy tarkul iaanati wa nasri loolu lay firi maanaa bi loolu lay firi kon wax ji mu wax ne Baay Ñas radiyallahu anhu dafa wax ne yéen doomi caga yi maanaam wal Mustafa islam tanalu waslahu laa tansibu alayhi lil bu'taani law niltumuhu lama ja'attum naylahu lakin qubbintum yaa bani gislaani yéen doomi caga yi loolu Baay Ñas waxoon ko yaa bani gislaani bi doomi caga yow boo saaga rek waaye bu ci tuumal Baay Ñas waaw beneen bi mooy lii ma dugal damaa dagg ñaari bayiti dugal ko Baay Ñas radiyallahu anhu waxam dafay méngoo ak alquran fii tamit dafi wax ne Baay Ñas dafa saaga maanaam lan la tuddee Baay Ñas dafa saaga maanaam bayit bii la indi maanaam sa yu'samu haadha al-jam'u haqqan wa innahum yuwalluuna adbaaran riqaaba imaa'i maanaam baatu riqaaba imaa'i ak baatu yuwalluuna adbaar googu moom dubur la ko firee maanaam mu ngi ko firee ay taat kon li bëgg wax mooy Baay dafa wax ne danañ wane seen taat yi masalan taat lañ ko bëgg a firee parce que loolu indi nañ ko ci alquran dinaa ci indi leeral Baay Ñas radiyallahu dafa wax ne maanaam ci uriitu la bayti bi ne ramuni wa ma naalu muraadan sànni nañ ma lu nekk am na fu mu ne ramuni bi tafasuqi dégg nga wa tahlilil araami sànni nañ ma ne man waaw damay yàq mbokk damay nangam ak nangam mu ne ànd ak lu métti métti nag wa ma naalu muraadan ñoom liñ bëggoon amuñ ko wa innani umassiqu bil maa'i jumu'a hidaa'i man damay xotti mboolooy noon yi ci doole yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii kay du saaga mu ne nag sa yu'samu haadha al jam'u maanaam mbooloo mii muy mbooloom yonentu bi dana gañe xaqan ci dëgg-dëgg wa innahum naka yéeféer yi wa innahum naka ñi mooy yàlla wa innahum ña ko ñiy weddi yàlla yuwalluuna adbaaran danañ wane gannaaw riqaaba imaa yi maanaam masalan danañ wane ginnaaw mel ni ñu jàpp jar-jar lii mu ne yuwalluuna adbaaran bàyyi dafa saaga kon dubur fii moom dubur bi nga xam ne moom la ñuy wax ne bu leen laal seen jabar ci dubur googu la jàpp ne dubur gii loolu lay firi lii lan
mooy weddi loolu soo amoon tuuti xam-xam tuuti rek tuuti xam-xam bu ko amoon du jël lii ne mu ngi koy tegtaloo dubur ñaata yoon la wàcc ci alquran amul ci benn buy tegtale masalan tey ci anam gii mu ko junjee moom tegtalewul loolu léegi xoolal boo demee ci alquran gis nga bàyyi nes léegi-léegi dafay wéy benn bayti ndeke alquran sax lay wéy xam nga dafa am benn laaya ju yàlla di wax ne maanaam sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubura gis nga wa yuwalluuna dubura bàyyi nes radiyallahu anhu moom mu ne sa yu'samu haadha al jam'u haqqan wa innahum yuwalluuna adbaaran gis nga bii dubura la alquran na ni bàyyi indi adbaaran muy jam'o bi kon gis nga daf lay wane moom alquran lay wéy léegi nag boo demee ci tafsirul muyassar sa yu'zamu jam'u lim ci jublu mooy alkufaar mooy ñi nga xam ne ñooy yéeféer ñi mooy ñan yéeféeri màkka yi danañ wane gannaaw amaamal mu'minina wa yuwalluuna al adbaara danañ wane ginnaaw keroog yawmul badar loolu lay jàngale boo demee ci tafsiru saadi loolu la jàngale boo demee ci tafsirul wasit li tantaawi loolu la jàngale boo demee ci tafsiru nu mu tuddati tabaraani loolu la jàngale boo demee ci tafsir ibnu kasir loolu la jàngale boo demee ci mboolem kutubu tafasir yi amul benn bu ci firee gannaaw maanaam ay kàpp wala ay demukaay duus wala ay taat comme moom ni mu ko bëgg a firee amut ci ba muy bëgg a wax ne Baay Ñas dafa saaga ci lii sa yu'zamul jam'u wa yuwalluuna dubura loolu liñ ci jublu mooy fa waqaa kama axbara hazama allahu jam'ahum al akabir maanaam kañ yawma badrin waaw ñu rey seen sang yi ñeneen ñi ci des daw wane ginnaaw noonu lañ koy firee daw wane ginnaaw léegi nag bu ñëwee ci alquran maanaam lafsu dubur maanaam benn dubur wala adbaar wala mu ñëw nekk tadbir wala niñ ko mën a waxee wàcc na ñeent fukki yoon ak ñeent la wàcc ci alquran maanaam lafsu dubur ci alquran masalan li muy firi mooy lan maana zahr am na ci maana boo xam ne li muy firi mooy wane ginnaaw lu mel ni li yàlla wax ne is laqaytumu alladina kafaru saaban fala tuwalluhum adbaara yéen julit ñi su ngeen dajeeg xéeféer yi bu leen wan ginnaaw waaye léegi bu ngeen dajeeg xéeféer yi bu leen wan seen nangam yi loolu saaga nga ko fi bëgg a firi bu fekkee ne lii saaga la kon Baay Ñas dafa saaga waaye lii du saaga yow yaa bëgg a layal say saaga rek waaw la saaga dee su ko layal noonu beneen bi mooy dubbuur dafay firi maanaam aaxiru mbir waaw aaxiru mbir mooy masalan loo xam ne daf commencement bi dafa ñëw ba sa jeexanteel ba loolu dafay firi wa mina layli fasabbihu wa adbaara sujuudi gis nga wa adbaara sujuudi ndax adbaar boobu ay taati sujuud nga koy tuddee doo ko tuddee loolu wa idbaaru nujum ndax loolu taati biddiw yi nga koy firee doo ko firee loolu wa layli isaa adbara maanaam su guddi gi wanee ginnaaw ndax da nga bëgg a wax ne su guddi gi wanee ay taatam loolu nga koy firee léegi nag wa qatta'naa daabira alladina kazabu bi ayatina dégg naa ñoom ñu bari ñuy jël laaye ji di ko layee ne yàlla dafa saaga lii ana saaga yi dem leen seeti mufassiruuna yëpp liñ ko firee ay ahlakna alladina kazabu min qawmi uudin bi hujjajina jamian an aqirihim falam nubqi minhum ahadan loolu mooy lan mooy wa qatta'naa daabira alladina kazabu bi ayatina ñoom ñu ne yàlla dagg na gati nangam saaga ñu ne alquran dafa saaga lii mooy saaga alquran dana wax ne bu leen saaga ba pare tudde di saaga moo tax daal dëgg-dëgg dafa am mbir yoo xam ne ab jaahil bu saay moo koy def waaw waaye nit du ko def ñaareel bi wa qata'na ilayhi dalika al amru anna daabira haulaai maqtuun musbiina anna daabira haulaai ndax loolu da koy firee taati gaañi déedéet al muraadu anna aaxira qawma luutin mooy mujjanteelu qawma luutin ña wa awaluhum maxsuulun mustazala sabaa laylatihim lii dafa leer nañ moo tax boo demee ci ibnu faris mu wax ju leer dafa wax ne aslu haada al baab an jullahu dégg nga fii xiyaasin waaxidin cosaanu buntu bii léppam ci ay xiyaas lañ koy natt wa huwa aaxiru shay'in mooy mujjanteelu mbir dégg nga wa xalfahu gannaaw mbir mais dégg nga xalfahu gannaaw mbir kenn du ko firee ay taat léegi ñu ne yàlla saaga na Baay Ñas dafa saaga kon lii laa doon andi ngir leeral ne wax ji mu wax ne Baay Ñas dafa saaga ci wax ji Baay Ñas radiyallahu anhu wax ne
sa yu'zamu haza al jam'u haqqan wa innahum yuwalluuna adbaaran riqaaba imaa yi firiwu saaga damay gàttal ñu wax di fii du ma di riqaaba imaa waaye dama ne li mu wax du dëgg man nag saaga yim ma saaga amul problème yooyu du ma ko delloo waaye Baye Niass moom kenn du ko tuumal ay saaga ci sama kanam waxuloo dëgg Baye Niass saagawul amul fenn fooy indi saagaay Baye Niass foo ko mën a indi rek maa ngi lay xaar nga indi ko Baye Niass mosta saaga Baye mosta saaga laa wax ñi Baye yar kenn mosut cee saaga Baye du saaga mukk waaw inna lillahi wa inna ilayhi rajiun seen mbokk loon Cheikh Mahamadul Habib Ndiaye asalaamaaleykum